alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki chrétien yi mbokki évangéliste yi képp koo xamante ni rek yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam man Pape Niang maa ngi lay nuyu fañ leen daan nuyoo di am mbégte ak xol bu sedd lool daanaka bi koor gi tàmbalee ak léegi damaa nekk ci programme koor gi social yërmande kese la ak bonne volonté yi ñëppay ndogu ba taxoon ma arrêté bépp cas boo xamante ni war naa dem di ko tourner ma arrêté woon ko waaye cas bi nag li tax ma ñëw tourner ko mooy muñ naa ko muñ mënuma ko muñ xalaat naa ba sonn mënuma ko muñ xool naa tamit nan laa war a mën a def pour jàppale leen wala boole leen ak bonne volonté yi ñu jàppale leen mais xalaat naa ba sonn mais awma ci pexe moo tax ma ñëw def vidéo bii maa ngi fii ci Yoff soxna si ngeen gis mu toog uuf na ak njabootam waaye li ko yóbbu ci kaw terrasse bii de ñàkk gu tar la ak tumuranke borom këram amee feebaru xel bi buux ko bëgg muy génn ci mbedd mi di dem ak a ñëw léeg-léeg sax mu koy dikkal muy summeeku ba boo ko gisee sa yaram day daw muy dund lu metti mook njabootam gi waaye fii ma ñëw nag ci Yoff wax dëgg yàlla man yëgatuma sax sama bopp ndax yéene ak yërmande bi ma am ci njaboot gii balaa ñuy ñëw ci yaay ji ñu daal di laaj ki nga xamante ni mooy Seyduna Muhammad mi nga xamante ni moom mooy taawu yaayam. gannaaw na nga def. maa ngi fi. yow noo tudd. Mohamed. Mohamed ñaata at nga am. 11 ans. 11 ans Mohamed doon nga jàng. waaw. lan nga doon jàng. man français arabe anglais. français arabe anglais moom ngay jàng ban école ngay jàngee. Almahdi. yaa ngi góorgóorlu bu baax. waaw. alhamdulilah mais Seydina Mohamed lan moo leen indi ngeen di fanaan ci kaw terrasse bi nii. parce que sama papa dafa am feebaru xel tey su ma sañoon lii du am. ndeysaan allahu akbar ndeysaan lu tax. lu tax boo sañoon du am. parce que man tey su ma màggoon lii yëpp dootul am dinaa dimbali sama papa ak sama yaay. laa ilaaha illallah. sama njaboot takale man sama famille lu mu gode ci mbedd mi lay fanaane sa waay li may dondoni li metti na li may dondoni li metti na alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi jégalu bu baax danoo nekk ay doomu aadama comme ni ngeen ko nekkee ñu yëg mettit comme ni ngeen koy yëgee xool xale bi ci sunu bopp xalaat sunu ëllëg xalaat sunu njabootu ëllëg fan la nuy mujj Mohamed day wax dëgg yàlla li mu wax day képp kuy doomu aadama ci xale démb reer ngeen. démb déedéet noonu lañ tëddee ñoom waa kër ga togguñu moo tax. waaye Aliou vidéo bi moom dootul yàgg Mohamed toogal ne ma jéem a jokkoo ak sa yaay. maa ngi leen di fay. ndax mën nañoo xam tur bi. Seynabou Diouf. Seynabou Diouf an sa borom kër. sama borom kër semaine ngi gisuñu ko dafa jékki-jékki di feebar di simmeeku di daw di dugg si jàkka yi jumaa yi ñu may woonaan kaay jël ko. moom duma ko mën a jël sama rakk fu ñu luyee ñu génn ñu kenn duñu nangoo luyee ndax sama borom kër feebaru xel bi mu am fi ñu génn nii
fóot naa di fay location lu ne 3 mois laa ko amel mu génn ma aw fu ma aw fanaan naa si mbedd fu ne dama sonnat trop li may wax jaam yàlla yi mooy nañ ma dimbali ma am fu ma nekk ak lu may lekk ak sama njaboot sama waajur si ku ma ko de sama waajur bu jigéen loxoom jotewul gannaaw ki nga xam ne moo la indi fii nag warul sax ma koy wax lu ne la may defal lu ma xalaat ne rek sama doom yi soxla nañ ko mu ma koy defal. ndax mën nañoo xam yan coono ngay jànkonteel fii ci biti yow ak sa njaboot gi. waaw du ma nelaw guddi parce que yooyu moo tax koroog armoire bi ngay gis ni la ma benn menuisier na ma dekk teg si kaw parce que fii mat la bi day tooy ba pare dafa am ay wañ yu may jam laay bi di wàcc koroog bi muy taw dama toog ñun ñëpp ñuy jooy moom mi mën a ko bul jàngi toogal mu ne damay jàng waaye lu am rek suñu boroom la li mu bëgg daal ku ma fajal sama jëkkër ba mu mën a toog si suñu boor ndax ay doomam yi moom rek lañ xam da doon liggéey nag mu jékki-jékki amee feebaru xel 2011 ba léegi amul ku ko jàppale. laata feebaru xel bi di ko dal nan la meloon ak njaboot gi. di doon toog ak ay doomam di leen jëndal lu ne di ma jox may togg bu weddee mu jënd saaku ceebam jënd lépp mu fay location bëggul woon sax man ma liggéey. mag dinaa ut kër dugal leen ci xale bu ndaw bu amee 11 ans. maa ngi sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi te yàlla rek tax kaay leen ñu sacrifier suñu bopp ngir lu jëmale soxna si ci tawféex kaay leen ñu sacrifier suñu alal jël ko def ko ci yoonu yàlla te yàlla rek tax maa ngi sàkku ci yéen ngeen jàppale soxna si ak njabootam gi Seydina Mohamed kaay fii Mohamed. yàlla Seydina Mohamed mënuma koo muñ ndax kàddu yi nga xamante ni jot na ko fay yëkkati ci xale bu am fukki at ak benn. maa ngi ñaan yàlla suñu borom yéene bi mu am ci ay waajuram yàlla na ko yàlla suñu borom defal lu kawe ak njortam maa ngi ñaan yàlla suñu teewaay bii yàlla na soppi seen dund maa ngi ñaan ci yàlla suñu teewaay bii yàlla na leen jële ci bërëb bii ñu dëkk ci kër comme ni ñu jëlee soxna si dëkkoon ci kaw terrasse bi ak njabootam wax dëgg yàlla ba tey jii dundam soppeeku bu baax a baax maa ngi ñaan ci yàlla képp ku may seetaan képp koo xamante ni mu ngi may bàyyi xel moo xam ci YouTube bi la moo xam ci TikTok bi la moo xam ci Facebook bi la moo xam Instagram la fépp foo xamante ni daal xarala la buy jàllale message maa ngi ñaan ci yàlla yow mi seetaan vidéo bi bëgg nga cee def amoo loo ci def daggal vidéo bi nga partagé ko te jëmmi yàlla rek tax lu mu gën a gaaw ñu jëlee njaboot gi ci kaw terrasse bi ku toll ni Seydina Muhammad nag képp ku tudd Muhammad wala sa papa tudd Muhammad wala nga am rakk bu tudd Muhammad wala nga am ndijaay bu tudd Muhammad na nga xam ni sa turandoo mi ngi lay woo ak foo mënti nekk mu ngi lay woo ak képp kuy soppee Seydina Muhammad mi ngi lay woo ngir ngeen gaaw jële leen ci kaw terrasse bi nga xamante ni ci dañuy dund moom ak yaayam Seydina Muhammad tey ana lan ngeen gën a bëgg tey ñu defal leen ko te yàlla tax. ñun dañ bëgg rek ngeen jële leen fi ñu dugal ñu fu ñu am fu ñu jëkk man sama yaay ak sama papa samay rakk. ndeysaan tey ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan lan mooy li nga leen di wax. mooy nañ ñu dimbali rek te yàlla rek tax. nañ ñu dimbali te yàlla rek tax mooy kàddu yi Seydina Mohamed foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi bàyyi bonne volonté yi ak yéen waaye di sant ak gërëm soxna si nga xamante ni wax dëgg yàlla su amoon fu mu leen dugal ni mu ko waxee dëgg la duñ ci jot ak a sonn sax ci di ma woo. saa bu ma waxee rek ma ni ko koor gi saa bu ma waxee ma ni ko koor gi waaye keroog ba ma yónnee vidéo bi amatuma sago àndatuma ak sago moo tax lu jot rek yomb moo tax sunu teewaay bi fii lépp loo xamante ni jaamu yàlla defal na ko famille bi yàlla na ko ci sunu borom jox wàllam ci tuyaaba yàlla na ko ci sunu borom jox wàllam ci yërmande yàlla na ko ci suñu borom defal tawféex ki ngëneel yàlla mi am fay yàlla na la yàlla fay képp ku tax nit def lu baax lépp lu mu def ci lu baax di nga ci am sag mbaax yàlla na leen yàlla fay.